Bébé Garga ak ki nga xamante ne mooy Boy Saloum Mame Diarra dara amagul. dara amagul ba tey ñu ngi jàppante. dara amagul ñaari xale yaa ngi jàppante. ñu ngi jàppante ba tey. Bébé Garga mi ngi dóor Boy Saloum mayu ko ko. déedéet mayu ko ay ca xantar bi na ko. dara amagul jugaat nañ Mame Diarra. xale dañoo mën a bëre. ay ca ba tey dara amagul. parce que dënnu ngembali la jàpp. Bébé Garga fi mu jàpp baax na ci dënnu ngembali la jàpp waaye Boy Saloum jàpp na ca bërëgu ngembali sa ginnaaw. ginnaaw ngembul. maa la wax loolu ñoom ñaar ñëpp ku nekk jàpp nga fa baax léegi nag xam nga la ma fi des xam-xam. xam-xam fees ndeysaan. maa la wax. ndeysaan xantar bi na ko ay waay dara amagul. dara amagul Mame Diarra dara amagul. déedéet dara amagul de. mi ngi koy xantar bi mais dara amagul. mi ngi koy xantar bi mais dara amagul. Bébé Garga ki nga xamante ne mooy Boy Saloum. Boy Saloum. ndeysaan dara amagul maas. Ama Dia production moo ñu woo tey arène nationale diggante Bébé Garga ak ki nga xamante ne mooy Boy Saloum. ndeysaan ay ta maas ci àndal tey borom SBT Média. Bébé Garga mi ngi dóor xale yi bëre leen bëre bi yàgg na de ay ca xatar bi na ko mais dara amagul ay ca jël ba rëy na ndeysaan jël ba rëy na maas. daan na ko jël bu rëy ba mu benn benn ndeysaan waaye xoolal ma mbooloo ma ne la waay maa la wax lool. xale bi daa mobilisé ay xoolal ma tribune ba xoolal ma mbooloo ma laay Bébé Garga waay